Bismillah Rahman Rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimi wa sallama tasliman. Bismillah di magal gi nga xamni mom la serigne Abdul Khadim mom serigne Modou Bara mom serigne Abdul Aziz mom cheikh Modou Lamine Bara dan ko def ci kebemer ren ye nak waxtu wi nu nek ci yeen muy waxtu takusan deugmal dog di beug jot tax dafa tombenté ak wéru koor gi way ni ngeen ko gisé ni ci serigne bi ay wëlerem ay bokkam ay wajuram ci walu keur ndem di ay ndijayam ay talibem ñom ñep wa kebemer sama njabot abou lam safarma ñaan fay ndate mar ndate ak ñom samba jobok bokki talibe yek mbay jeyek ñep dal ñep ñu fi tok ñom ngeen jakar lol ni ñu len di ziar ci bis bu tedd bi nga xamni bisu serigne Abdul Khadim bis bi nak Serigne Bara ko ko jox ndax bis yombul bis bo xamni at mu ne nga wote ko rawati na nak li nga xamni mom la wajuram wax legi di nijaayam bok ak wajuram wu jigen ndey ak bay wax ni tout tank ba ci negeni kenn mustafa ko fek ci dara lo xamni war nañ ko ca wax lolou nak du jaaxal kenn setup Serigne Bara kon tabarkallah no ngi ndokelat mbolo mi fi nek yep ak ñi nga xamni ño ngi setan cassette bi li tambali bi la ci guddigi da ngeen yek li nga xamni mo fi xew lepp la wara bayiko ke serigne khadim awba la wara bayiko ci ke serigne mambara li wara bayiko ci ñi nga xamni ñoy talibe yi ak ñi nga xamni ñoy kebemer gep ndax serigne abdul khadim mum kebemer gep la khadir yi am nañu ko tidiane am nañu ko mouride am nañ ko ngir melokanam ngir jëmmam ngir ñak xebal kenn bësam kon li ngeen gis da ngeen gis leneen ca kanam Aladji Diadiam bay sant nako bax sant nako bax wax deug yalla ndax ak talib meme ak passefam kay mel bo fi ñewé ci ñu ñëk wax moy Aladji Diadiam bay talib Serigne Bara xam manam bo ñew moy dalal mo lay won yoon mo lay wax fi ngay jaar té loolu nak wax deug yalla ci suñu mami la ci suñu mami la won ndax mom mi yaakar na né won na won na bax na mo xam fi ci Serigne Modou Bara moko joxon suma joon Serigne Modou Bara mu Serigne Bara xamne manam koko moy premier setu seigne touba moko joxone ba legui ala seigne khadim modou seigne khadim modou bala jox ko xam wax nga xamni ma xane film bi la aladi magget won mako aladi magget sax mom momako wax mom ci bo momako wax kon nga xamni kon aladi jare kon nekul ko xamni ci ab talibé ni la ke seigne bala def ci mag xamé ci def ci lepp ba tay di ni bo woy tay di ke seigne modou aïssa boko fekke mom mofa man mo ci lepp ba seigne moussaine mi nga xamni manam moy khalife bi fim ko tek ak passefam kon nga xamni kon ak talib la kam solo ñing ko sant bu baax tan ñi mu andal ñep mom seigne mar fay ñom seigne abou lam ñom ñep wax deug yalla xam na len baax sant wa kokki ñep sama mbokk yi ak wa dalé bepp wa kémer di la ngeen jëf da nga xamni bes bi nam daan mel na ni kon seigne bang non di ñaan alhamdullah kon ñu sant ñep gërem ñep Rabbul bariyadil badal sa'tayi rabbul
Ci non rek xamna dañ jox mbokk talibé mu sand ci ay cadeau ci gattal ba ko leer gi yag na lol te señ bi ko bëgg la te da ko japp te yalla tax foko fekk rek mi ngi ñew ci kër gi diko némé ko bëgg na señ fallu bis bi ma dal petit yow mom ñu bokkal mu xamul la bi mo ak ñim bokkal señ baar ñepp ñepp yu tew ci bis bi kon señ bi ñu koy ñaanal yalla yalla may fa nu guddu ci seen and bi ñu yag lol ci señ fallu
kon serigne bi sante na len bu baakha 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 baax kon ñuy tuba bu baax rek ci cadre yu ñu fi jël waay ngir mom kuy wax ci ku mat te yow mato waaw fa mu am nu mu démé waaw kon nak ñu ngi tuba bu baakha baakha baax waaw serigne bi nak mo ngi len di sante bu baakha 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 baax di len dokkale wat di len massaw waaw ngir ku na xamni mo ngi len kay mo ngi len ci massaw di wax cione gi ñen xamni daj gen ko ci ya len ko serigne touba fulal mu don li gën ci yeen lo xamni mom ngeen di sakku ak lu mëna don rek bu gëne ci yeen ya len ko serigne bu jox ndax lepp lu jamm di ñaan rek da ngay ñaan mu gën ci yow waaw ngeen nitay yu yotu lo xamni gënu ci mom te heure bu ko joté rek waaw naka tay moy don lo xamni waaw moko fi jëlé kon nak lepp lo xamni yotu ngeen ko ya na don seeni bëgg bëgg seeni bëgg bëgg yoy nak ya na tombe ak dogalu serigne bi waaw kon nak wa ñu ngi santat bu baax rek di jéggul wat ci cadre bu baax wa di ciat tamit suñu grand remo ak suñu waji wa ñu ngi leen di bëgg bu baaxa baaxa baax santé baax di leen gëlem sen taxaway bi ñu ko defal bu baaxa baaxa baax té leen santé baax rek di leen gëlem leen ñaanal seigne touba nga xamné ci mom lañu yaakar ak borom bi fi seigne bala mu fayal ñu leen baaxa baaxa baax ndax taxaway bi gis nañ ko baaxa baax ñu ne yeen mu xamantane nañ baax tax ni ku nekk nak war na doon patriote mo xam ni jigen mo xam ni goor ndax patriote mom wessu leen lu bëgg sa rew wessu leen lu gis lo xam tane ci no la bañ la nga taxaw bañ ko loolu yaaka na nit ku nekk war na la mo xam ni serigne mo xam ni citoyen simple mo xam ni keneen ak keneen en tout cas ñepp na doon ay patriote tayit wala am passif bax tam tam wala am passif ndax nit ki li ñu koy baké moy di wakam passif kon lolu ñu ci dañ buñu gisé tay ci ngeen ñëwé non wax deug yalla dañ ci sant bu baaxa baaxa te yalla ñu ci señ bi taxaw baax ba lepp li ngeen bëgg ci seen mouvement bi suñu borom taw taw kat nañ ko baaxa baax en tout cas ñun ñëpp ñu ci biir wax deug yalla ndax ñun lu jëmal réew mi rek mo ñor suñu ahmed mo wax deug yalla xamal nañ baax ci akhaayen tamit tabarakallah bu ngeen ñëw nak doyna waye aye comme yeen ñepp ki ngeen da yaal day wone sen ki sen xel ci ñun ñun ñu xam ko baax japp ko ko neen and ak yeen baax ba lepp lu ngeen def tamit fa nañ pour nañ yeen baax 100% ak yeen ngeen def Lo nyanda fay nango serigne modou aisha
Yeah.
Nous avons une délégation. Nous avons une délégation.
président conseil départemental Mamadou Diagne Fadal moi-même et notre délégation yabal nak soxna na birima djeng mu and ci délégation bop ci bop momet and ak day fatou djew ak major sam ak mbolo mi andal tuba yalla ñom ñepp ñew téwal fi le président du conseil départemental Mamadou Diagne Fadal président joxe enveloppe bima yo bima nañ ko tek ci loxo serigne bi diko moko barkelo ci bis bi bu sañon tay ji moy déplacer wu ñewal bopam téw ci bis bi waye nak ñepp ndax dañuy jek jek soxla len ben ñu dem wara dem am luñ fa liggéey ak fi jamono bi toll mo waral mu yebal délégation bi waye bu yebalon day faatu jox rek doyna waye nak daf niko and len ak délégation mentale kon dañuy wëlbeuti bu jox enveloppe bobu Babacar Diey waaw balañu dama bëggoon bu dee juróomi ministre sax Mortala Diop bismillah kan ak dunya kulen fetal dan ngonon yu bonya mba jihad ak ñom jihad nafsi bobe serigne sangi kona fi absi hataltu bahri la wax saytana kopo khairal wara utana nobal bo anga se ba khex gerba murohu lak sil kirok parba waman yuhajir fi sabilillah mot mako yobu ko fadona lay lul ma waxala la waral magal ga nga xamni cheikh bamba reyal demam ga tariq ba ama jeyse sin matma modi lalub serigne basiru mbeg man neena la yalla defalon kalima fi dari defal ko ibrahima ba yalla bur ba
faratal tabaski ak tam kharit ne may nako gay mbak bi khidmatil khadim lil makhdum fil bahri harnulan ila ta'sim la dam azar mboti yonu gega lay bëgg way ngeen xamni bambay geej boko gëmul yeral jasaw sokor jawab ya abdullah lolu mo wor cheikh muhammadul lamin cheikh muhammadul lamin cheikh muhammadul lamin Muhammadul Amin Cheikh Muhammadul Amin Cheikh Muhammadul Amin Cheikh Muhammadul Amin Defni lu magal Cheikh Muhammadul Amin Anta ga Ahmadul Amin Mam la Roma sir al-Mason Serigne Bara Arbakh la fess bani goun bay ba ko lam ci xernu bi hatin badja khalaka jor motax ñu far ko lam ci bir boko gisse mo ngoy banger nu kuy lu mat ci xornu bi cheikh muhammadul lamin faj ajo mo ci gëna gaaw lu mo wax yalla ni waaw riñ bara day fal di fal ci lu gaaw matna ragal ci xornu bi day way ta jangulon araf amana mandal kharnu bi rijal khanono darajam serigne bar bune jalan ni safi jam naram naram di zabimbam ramal ko warna wa kharnu bi halanañ ko may motil lamin hagal ko ayu bepp non deug ñaan gi la wax amin ndax yalla natal kharnu bi cheikh muhammadul lamin ta moy borom guy mbind yorna chaabi jani ubbe al jannakinu fabi yaqulu sibdu shaykh ahmadul lamin fi jaddihi al-makin ahmadul lamin yawmi dinit xame daga ca xani deglul makay borom daga kimani wakay borom guji mind yorna ca be yani ubbe al jannatinu fabi malen ci doy kep ko bok ci ñoñam du tabinaari lañ ko sere moy ngeeram la fi nekkon batay billahi jugu fi ku maytul ñoñam yi legi nga juge fi ginnani watnani kulen begal yalla begal la abada kulen meral yalla merala abada nak yow mi di way henga ya khawlu setlo da xamni do jot asakai kan wolu nasimuna talibu laqiru wasibtu dahifu wal faqiru nasimuna talibu laqiru Nasibtu dahifu wal fakhiru A'udhu billahi al-karim Ki barke khura
القرآن الكريم ما وي في خدمة الخديم ما بارك سبت الخديم أعوذ بالله العظيم كبارك القرآن الكريم هاوي في قمة الخديم همبارة كي سبت الخديم كي واجرم مصلاة ما من جاء خديم المصلاة كي كي أمون الاستواء لجيت خدمة الخديم شيخ مصطفى بدل سوان شيخ مصطفى بدل سوان شيخ مصطفى شيخ مصطفى بدل سوان درس دوسك بنيان مامبارا دا مجمودون نوي كي موم كي ووت خديم تانيف لا موم اب سانغلا يارام لا دامي سخنا لا موكور موم كودايلو لا تو لو خدمه الخديم موم لمو ديف داي لمو گم ديفوكو غير ووتي ندام da xamni li modi aw sasam totolu mamam ja khadim na yalla yok fanam tamay ko wer to dol xewal ci barka ahmadul khadim serign khadim bakka aba bismillah tawulen tefuglu tawubi sen noputok te deglu ma joy fi waju ken dotul fatte boromam famnako fabin wu bette tay yalla la ilaha illallah Muhammadun arsalahu lillah alaji khadim bakke mo gem yalla te mo rafet jiko kile xam yilla ñaar fukki fan yu tej juroom ñent ci ndaj mu koor wa li ma wax dum lent ya ma ay tasin la moy tarikh ba fi tilka yawmil jumaati moy bisba Yusuf Kérok le xeyba wo Dakar jeubal si Touba ñepp tok di xaar mu ñewé ba kess la yalla yabal ndaw la mu fekk muy téré ke diglé mu ni ba ciass ruham ba yobba saman ñepp ngi tok kun fa yakunu akagaaw hakina baba mingi wax ci yalla ak rasulullah sopp yalla di wax ci mamam hadimu rasulo kana bu ken yu xuma ko wolu ni nan lu xew mu melni kuy gementu fek na digba mat rusna gantu ci yalla man ala wa ma ka wa ro li tax ma waru tax na ñep waru bisu kero la laq sunu yaram ba ak fitwa ak xoram sa ak taram ba serign khadim yalla ko yalla Yo, yo, yo. Yeah.
ci ay tassil dañu fi delu touba ci tun waxam suuna laam ci dunya melne ko am na wax na fi ma lam tanadal tan ci taw yi lu jeex ko mo sal fa ci rew mi def ñu ñew sere ala ci ñaan ni di dimbali ndaw ñi kep ku dondé ak mom rek ren ba deewen malami serigne bi ne wa sibi lahi minas shaitanir rajim del di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ginaaw bi ni sante yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangi wax jere jere serigne touba nogi ñaaral seug bu tedd ba serigne mo taxa basiru yel na fi yag lool mbacke te wer cheikh mohammed mustafa mi nga xamne moy jabatu mo fa teewul cheikh mohammed lewen bar ak seigne sall mi nga xamne moy seigne wajju fi te dekk de sante bu baax di ñaanala bu baax waye di ci tek serigne mustafa mi nga xamne mo fi nek khalifa cheikh mohammed lewen bar ak serigne sall yu mbacke mom serigne khadim awba di nuyo di ziaré bu baax kilifa jotaay bi di soxna fall mbacké mom serigne khadim awba mom cheikh mohammed lewen bara di ziaré bu baax di sante bu baax serigne amdi mbacké ak serigne khadim mbacké asnal khadim rawatina njabotuk serigne mustahin bara njabotu serigne modou bara ñi ngi ci sante bu baax serigne abdullah ak mbollem ñi mo andal ñep njabotu serigne abdou assis la ñi ci siara serigne cheikh mbacke ak mbollem ñi mo andal ñep njabotu serigne abdullah ñi ci siara serigne assis la ak ñi mo andal ñep siara bu baax serigne ahmadou mbacke mi nga xam mom la ñu tuddé jotaay bi tay kenn ci xol xadim de kenn ci ñu ziaré bu baax sang bu tebbi bi tok ci kanamam waté bopam lool di serigne ahmadou na mbacke mi mom serigne mustapha nga xamni dañu jël bis bi tuddé ko ko mu nek jambar lool serigne bi di ko séréel mbolo mi ni ki ñu tuddé bis bi di serigne ahmadou na jambar la lool ab talibé la bëgg serigne touba lool ko wayef la te serigne touba na jaral ko lepp akum njabotam fepp fam fek lu bax ken diko ci man di ci tek serigne abdul karim di ci tek nak jambar gi serigne abdul karim mbacke ci abta hawayam ak yitem di siara ki nga xamne moy borom bis bi di serigne saifu khadim di siara bu bax sang bi tok di borom bis bi di serigne saifu khadim mi nga xamni mo na fi dajale ñun ñep di njabotu serigne modou bara te it mom mo yëkëti li yi wi yeenu nako ci wëru koor wu teddu mag wi wër wi ñu nekk kep moy sangu wër yi ki fa ñu ñëkki yër mande la yi ci digg bi ñëggal la yu mujj yi gorel ci sawara la kon ñi ngi ci fukki fa ñu mujj yi di ci suñu borom digge lepp yalla ko suñu borom defal bis bi bi mu xoyé tambalé nako ci jang alquran aqsida li nga xamni mom la mamam serigne touba cheikhou bamba khadim rasoul do no na beug te gën ko faw mom cheikhou khadim nak nek jambar lol nek yit ko amuk talibé nek ko am yit nek ko am ay teggine ba bis bi boko xolé ak ñi fi tew
nga xamné ku nek yéne mo lef indi yéne lef indi ak pass pass jëf du rafet yo xamné sefal khadim mo lako di ak jëf du rafet yo xamné sefal khadim mi mo lako di ndax xel kat man na dem fu borom ne ndax xel kat man na dem fu borom egul fu neexul borom waye tank nak fu dem mo fa yobbu bopam Seigneur Khadim, Seigneur Bangi lay ñaanal bu baax li nga yéene ci yoonu Serigne Touba wi Yalla na la ko suñu borom defal te katanal la te wéral la ndax yaangi ci yoon wi bul ti dara bul jax bul jaxle neel dañu Serigne Touba deggmal ko ak Cheikh Mohamed Lamine Bara jaar ci yoon wi nga jaar ndax yo lolou bo lamay li lila ko may nak bul ko bayyi ben yoon serigne bi ne jotaay bi nak dañ koy ubbil serigne ahmaduna mbake ni nga xamni mom lañu tuddé bes bi mu and ak xaritam sopem serigne bu sobe bu so no ngi delu di siaré bu baax soxna may mbacké mi tok mom serigne khadim awaba ak soxna mam ami mbacké mom serigne khadim awaba di suni badjan di suni xarit di suni wëlëré no ngi delu nak di siaré mbolém njabotu kébemer gëp ak képp ku fi téw am nañu yéné kenn ku nek ñu jaar ci tour ndax ñu bari bari xam nañu leen waye nak kulim da nga wala do matal bi siar kep ko xamanteni bi serigne bi tudde na la bis bi no ngi siaré nak serigne bi né mi ngi siaré and ak yeen ñep di siaré kep ko xamni serigne bi tudde na la bis bi wala nga tew ci bis bi no ngi jox soxna fal mu defal nu ak ñaan nu yewé ko tax ñu yewé ko nak serigne bi né li tax nu yewé ko nak man nañ ci tok ba bëtt set man nañu fi tok ba bëtt set te sayful khadim jaral nañu ko te sayful khadim jaral nu ko nak waye buñ fi togué ba bëtt set waye buñ fi togué ba bëtt set serigne ahmad na mbake mi ak serigne abdul karim mi tok ñu soppi ñi ñu togué duñu soppi seen togay bi ni ñu togué tay togay bi dimit yeeram nañ leen ci lool tay it serigne bi ne ñom day ni ñu togué ni serigne bi yeeram nañ leen ci lool te lepp seen mam rek mo leen ko jaral te lepp seen mam rek mo leen ko jaral seen yar seen teggine seen talibé kaddu gi dañ ko warona mujjé ndax kaddu gi dañ ko warona mujjé waye biñu xolé jotaay bi yeeram leen ci togine bi dañu leen yeeram lool serigne bi ne togay biñu tok dañ leen ci yeeram lool am nañ yeen ak juñu wara wanan tek sayful khadim te ñom day am nañu yeene indalé ko jo xamni war nañ ko wanan tek sayful khadim buñ fi togé te serigne mambare ne buñ fi togé dana ci am lu ci galankor soxna ci defal ñu motax ñogi sakku ci soxna ci mu defal nak ñaan ñu dal di koy bayyi mu agal bis bi ñu dal di bayyi nak serigne ahmaduna ak ñimu andal ak wa bis bi yépp ñu and ñoy ñu yégalé bis bi ñëri jëf amin amin nak amin nak amin gër ak gër lé mucc ak mucc lé fa lu guddu andu ko gër mbass mi yalla ko fi sunu borom jëlé amin Serigne Khadim kaddu gango mam bara waw legui nak dañuy jox kaddu gi monsieur le maire El Hadji Mamadou Lamine Thiam ndax ñepp xam nañ ni li duuf ci nag wi xajul ci tinli Khadim dafa am lo xamni mën ta ñak bo jaxlé ba denk xorondom sa dugg konté dana la jaxlé ndaxte waagal serigne touba bu nu toge ku yakamti boko ki dugg ci gal te yorok teli bo bañam ndox lal da nga gëmul yalla kon ñi dañuy lang ak ñom ba fajar jot te do bali bu jakkar lo niima bu ko songé bu noor ñëwé rek nu wérante day feñ kon dafa am lo xamni
jëruta yakamti tara nga kenn duko yakamti ndaxte délégation bi dañ ko muju dag ndax sédenté djuroom benn fukki nit lañ won ak djuroom liste bi am nu mu démé nu am côté bo xamni dañ ko fa bayyi ndaxte gorok gor rek dajé li nak di jëf Seigne Touba nu bokk ko nu jaglél ko njabotou monsieur le maire am ñunu ci jital ñom ñepp ko bokk ndaxte no andando ñew fi ndaxte dañ ko jaglél kan muy ndey birima mi ndey birima warana joxe lettre bi ndey kebe yu man me nga xamni yaay daara la mom la tégal lettre bi ci loxom ñu jébalat mako mo war ko jébal Ablaye Gueye batu maire la yor waana man mi nga xamanteni ma and ak ñom batu askan wi la yor buma bindal sero bindal ma deux ndaxte dafa am lo xamni dañ koy wax teranga du tout teranga kenn du ko def ci pos teyit ku ragal guddi do dox beccëk xam nga li dafa doon lo xamni goro goro ko sekk kon señ bi no ngi lay siar dila jox sa waccu way dila xol sa jëmi mam dila ñaanal mbacke li war lepp ki nga xamni mo yor kaddu maire da na ko motali waana ndey birima dey ak doomi ndey mi yimu andal nu ngi sakku ñaan ci yende jego yu and ak jego yo xamni nak dafa and ak bari la ak barke te nu yag ko joxolante ndaxte li tutul mband ku ko tek wuti potum da mbacke no ngi sakku ci yow ñaan ndey birima ak magam ak tantam ak doomi ndeyam mi ngi sakku ci yow ñaan ñaan gogou nak yalla nako sa borom nungu jere jeuf mbacke Ablaye kon ma bayila kaddu gi waxe ci touru monsieur le maire Mamadou Lamine Thiam le premier magistrat de la ville mu yabal ñu avec une forte délégation comme niko pambay waxe donc lepp mënuñu ko fe lim parce que guddina te il faut ñu joxante ku ne bayyi sa morom xel lu am solo la kon Seigne Abdou Khadim Mbacke ñi ngi lay nuyu ci touru monsieur le maire Ibnu Seigne Modou Bara Mbacke Ibnu Seigne Abdou Aziz Ibnu Seigne Bara Ibnu Khadim Rasoul ñi ngi lay nuyu dila jox sa waccu way monsieur le maire mi ngi lay ndokel ci bis bi di rafetlu bu baakha baakha baax li nga xamni yang koy liggey ci jeunesse bi kon mi ngi lay ndokale ci bis bi bu baakha baakha baax ma sha Allah di ñaan yalla yalla nang ko yagga tewé ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ak mbolim julit mu fi tew rek di nuyu aussi seigne ahma mom mi nga xamni mom nga dipé bis bi seigne ahma mbacke di nuyu aussi mam bara mi fi joggé légui ak seigne karim ibnu seigne mustapha mbacke ibnu seigne abdou aziz mbacke ibnu seigne bara ibnu khadim rasoul di rafetlu sen teway di rafetlu aussi sen taxaway ci jeunesse bi rawati le seigne abdou karim mi nga xamni ñoo bok quartier ma sha Allah taxawayam rafetna yalla yalla guddal sen fan wéral seni cieur di nuyu aussi seigne khadim mbacke ibnu seigne mustayen ibnu seigne modou aisha ibnu seigne bara ibnu seigne khadim ñi ngi lay nuyu bu baakha baax di la jox sa waccu way di li am solo rek liggéey seigne touba amul tanki ginaaw tanki kanam rek la am li am solo rek bu fekke sa mam dafa liggey da ngay fexé ba heure buñ la fekke bul jékkal sa togay kon nak yoon wi ngeen nek lu rafet la lu bax la yalla na ngeen ci continuer pour ëlëk bo len fekke señ bi kenn du seug yalla nako yalla def lepp aussi luy xewal ci koor gi yalla nañ ko yalla bolé muy yërmane di njéggal di gorél ci barké sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam señ kon señ abdou ahim ñi ngi rafetlu aussi ndey birima dien mi nga xamni mom dafa bok ci marraine yi bok ci délégation monsieur le maire kon délégation ak bu monsieur le maire ben la kon boko tuddé bis bi monsieur le maire content na ci lol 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 dila ci remercier dila ci sante dila ci gëreum bu baakha baax di nuyu aussi mam mari fall mën na ni sama jabar la mom wala sama cousine la wala sama num ko tuddé rek di rafetlu aussi vraiment tam mom ci marraine yi la bok di nuyu aussi ndey fatou si soxoko mom sama jabar la parce que sama sang moko
moko tak ma sha Allah kon mbir mi dafa ala dawme kon ñi ngi rafet lu bax sen teway di la sante bu bax ci lolu kon yaakar na ni li nga xamni mom nga def rek monsieur le maire nga ko defal monsieur le maire nak neena lepp lo xamni mi ngi koy def ci dikki dekk bi muy yiw di xewal lepp lu ci suñu borom nangou rek yalla nako bokk ak wa dekk bi yep ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam parce que monsieur le maire mi ngi ci daara yi monsieur le maire mi ngi ci daayira yi monsieur le maire mi ngi ci jeunesse bi mi ngi fepp yaakar na ni tankam lu wul dara kon nak li nga xamni mom lay wut ci dekk bi pour dekk bi jëm kanam yaakar na ni lepp lu ci am rek neena yalla nako bokk ak wa kebe maire yep bis bi nak yalla nagn ko yagga tewé yalla nagn ko yagga fekke ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam te kenn baña manqué parce que lool rek mo am solo parce que liguey khadim rasoul amul retraité parce que seigne touba néna ci la bok té sa dara nekku ci yaakar na ni buñu aggé ci bisu payba dina xawa doy war kon nañ nañ fexé ba ñun ñëpp ñu bok ci pour ëlëk buñu dé fay ñun ñëpp ñu mëno fay ñi ngi sante ñëpp di gëreem ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf monsieur le maire moko ci participer rek inshallah kon tay bis bi dim sou serigne bara bara borom rek ndey serigne abdou khadim mbake wala isou gui serigne mbake maram khadim borom jaan rek lay doon jaan ju mak amul jaan ju ndaw amul jaan bla maté rek xamni jaan la mat fi nga tek sa tank bu ko bayyi mbake yak sa mbok yi nga fa bis bi nak dara jale ko sa mak serigne ahmadou mbake bu serigne mustapha bu serigne abdou aziz bu serigne bara balay sibri serigne mbake maram khadim borom djumaaji li warna man ne mbake dem Serigne Abdou Karim Mbake dafa fo ay teranga yu bari sare ko ci département Kébé Mer pénitence ba grand place keur serigne ci fu la yobbu na fay ndogu balay su buy Serigne Mbake maram borom expert 33 bigal geewal yi Mbake yaram ak village Serigne Abdou Karim Mbake di nuyu nak sama serigne Khadim Moustapha borom asnal khadim serigne ci amadou diop serigne bara khadim rasoul ni nuy serigne musso bi mbake di xat serigne ahmadou na mbake mi tabarakallah ni nuy serigne goro sel bu serigne touba amul morom departement kewer bepp yaayere serigne touba amul serigne touba ci kanam yow mi ya ko yow waye nak tay nak ñu yoni ma ki ma yoni moy mam mari fall mam mari serigne bara ki yamu ca namu ca kuma ca bamakh ma way tay ji bis bi nga xamni domi serigne bara ji serigne bara ay gane rek la jur fa bis bi dara jale ko mam mari fall mu and nak ak tubarkal ak delegation bu mak ndax diko xamal ni bis bi geunte reuy bis ci mom yow mam mari lu la nax serigne bara mbake nam nga balay soubri serigne mbake maram nga and delegation bu mak say mbok say xarit say andi jam fi sa ken xajufa man nanu yi ci serigne ahmad serigne abdou khadim mbake moma dara jale bis bi kon bok ay satal mukumba tabatal mukumba basital mukumba yow def na li nga war ke serigne bara ngay noyé lo am serigne bara ko mom kuy sa borom keur serigne baraka mom lu sa trang serigne baraka mu ngal sa wuju wi sa doomu ndey ji isa kon tay ji bo ande bu ma joxe enveloppe bu mag bi and ak delegation bi and ak delegation bi ni kañu wuy ci serigne bi nga yobbu sama enveloppe na ci sabar lol ma ngi leni nuyu ngoyo ma ngi leni nuyu birima marem jeng awal soir kala jojo samb sodo mang lay nuyu delegation bi bari won di nuyu sama dom bi aji birima mang lay nuyu bu bax jeng di len nuyu di nuyu ndey sama dom si soxo ci bis bu mag bi
ma ngi leni beggi di len xamal ni bis bi bisu serigne bara mam mari fall contane mam mari xolam sedna ndax tubarkal lepp luma am serigne bara ko mom lepp sene lepp ku koy liggeelo ci serigne bara ko koy liggeelo bu fa bay enveloppe bu mag bi andak delegation bu mag bi tubarkal ñew ni ma buñ deme ba tok tubarkal nga joxol mako serigne abdou khadim mbake serigne bi mam mari mo la jox li ak jeppul di nuyu bu baax delegation monsieur le maire ablaye gueye mi ngi tok ablaye mbeng ñang mi ngi tok cheikh mboup samad samarak ñi ngi tok ñom ñep ñi ngi tok tubarkal di nuyu ñanga bu namba bu baax ñom awa jane ñep tubarkal ñi ngi tok mam mari moone bu len guddal yu andil ma sama yebante rek joxal mako señ bi ñu égalé waxtaan wi jeureujeuf balay sibri señ mbacke maram khadim borom djibaaji li la tubarkal mam mari falni won nan dem nga waxal mako señ abdul khadim mbacke balay se joxal mako sama enveloppe bi jeureujeuf khadim jeureujeuf auteur bi waye nak badianam adjarat ndey pharmacie soxla ko jox teur bi serigne bassirou mbacke khadim awba lako jox teur bi jox nako le general cheikh barassi soxo tubarkal teur bi jox nako wa tiambine jox nako njabol serigne madanta fatou fall ndey fat si soxo nek ku bax nek ku yaru nek ab talibé nek ku bëgg serigne baram mbacke serigne bi wolbeuti ko jox ko teur bi mu ñor ko muniko munima yaay sama bay teur bi demal nga joxel mako tubarkal dina ci sawar lol serigne bi soxna ndey fatou neena mo ngi feddali sen kolere mo ngi feddali mbokk gi len yalla bolé té lepp nga xam ko ngeen bokk cheikh ahmad lamine baram mbacke ba tax nga teural ko ci bis bi enveloppe bi moko ziaré li ci top ndey xaar fall di sa mbokk moko joxé jeureujeuf mbacke le président de la république neena mo ngi koy nuyu wa khadim damay ñew ci serigne busso bi busso le marabout de la jeunesse khartu makhtar ba ministre de l'esport khartu président Macky Sall allah khu khar serigne ahmadou mbacke serigne busso bi serigne ablaye sa bay alcorane ak batil le serigne touba dekkot sen mam kon bis bi tay bo ci tewé def nga li nga wara def ñu wéyal liggéey bi inshallah kilifa yi nga xamni yépp wuy ci nañu ñu ko limé sank soxna fall mbacke ñu koy ziar bu baax soxna may mbacke dem serigne khadim awa ñu koy ziar serigne amna mbacke serigne khadim awa ñu koy ziar serigne mam bara mbacke fi bayiko ñu koy ziar ak ñimu andal ñep serigne khadim mbacke dem serigne mustapha ñu koy ziar mbacke serigne musoba wi ñu ngi lay ziar bu baaxa baax di la jox sa waccu way di sante bu baax di gërem la délégation du maire dirigée par suñu xarit ablaye gueye une forte très forte délégation d'ailleurs ñu koy santat di len gëremat dafa fekk ni mu ñu lim kenn par kenn parce que mbolo mi machallah di sante le représentant muy suñu yaay docteur Sambu conseil départemental di sante bu wër suñu jigéen ñi nga xamni ñom lañ darajalé bis bi di suñu xarit kenn ku né mën nañ turu sa tur muy soxna ndey Birima Diagne du suñu jigéen soxna ndey Mam Mari Fall du suñu jigéen bu yagg di soxna ndey Fat Sisso di maret aussi ñi koy ziar ak parrain suñu Ahmad Mbacke ñi koy ziar bu baax di sante tamit bu baax ndax lo gis rek dafa am tislay da am lo xamni moko motax moko waral suñu Abdou Khadim Mbacke dal na yalla guddal faram te wëré ay cërëm bu démé ba dal ci kër gi da am lu fi fekk lu ko jitu motax ma ñew tuti ci histoire ndax kër gi da mu su nekk kër dal way suñu ni jaay ba job yalla yalla yok ay léram wajurul ku ma ci sambu dan dalal fi ay kilifa ak ay gan otray bu yaan jugé ndar di dem Dakar wala bu yaan jugé Dakar di ñew kébé mer lepp ci ay xewal ak ay gan ku mësa ñew guddi fi nga dan dal ci kër ci wa ka suñu baara yépp fi lañ dañ dal bu señ Modou Baara mu señ Abdou Aziz muy wajuram dal kër señ Abdou Aziz Mbacke mi ngi ni ci juma ju mag ci wa señ Modou Baara bu dal ñew dana ala samay talibé bu ñëwé ci kër gi lay dal yalla dogal ma ndëkk nekk talibé ci kër gi ci la xaza djébulu vé djop suñu mag yalla yalla yok ay léram ci la djébulu ak wa kër gi suñu mag gi Ibnou Sar mo dalal señ bi ñom ñaar bo fi may wax yow mi ngi ni tok dalal señ bi
kon lolu histoire la seigne modou dañ def heure bu gudd ci tay mu ñu ni an samay talif ñu ne ñu fi lay dal ke gëna neew ko ñapp ni ke ke gëna suufa yéré koku la gëna no fonk mok seigne mustaïn mbacké di wadu seigne khadim balé yalla nak man dama dimbali bu ñoo ñaar ñepp seenu ligéy ba tay wacc ñu ko ñëw ci ligéy kon nak ci tour seigne bi ñi ngi sante wa kër ci ya bir me ngi lay ziar ku bax jang xam nañu sa ligéy digënté seigne mustaïn mbacké sét lan nañ ko ñi ngi sante wa kër gi goor jigen mak ak ndaw ba sa seigne bu dirgon ci kër gi tay talol ñuko suñu loxo ñu ko téralé té wajum téralol ñu won ci lolu kon amana ñakul nak fu mëna défé wis bi waye xam lolu ak xëñtu lolu ak top lolu mënu duma ko défé fét fudul ci kër gi kon mbacké yalla na sa taxaway yag yalla nga suñu borom guddul say fan yag say mak ak say kilifi fi nek ni ngi lay ziar bu baaxa baax di sante wa kër gi jigéenu kër gi yépp ñu ci jital suñu wajur soxna ana samb di ci tokkal suñu yumpañi soxna madam fall bi ci jital soxna rama ndjay mi nga xamne moy suñu soxna khalifa yusuf diop ak bint saw ak wa kër yépp ku lim djum buguma lim ken di sante tamit wa daayira bi ndax ñoomit bi señ bi jappé bis ba tay taxawuñu toguñu di ñaan suñu borom képp ku fi ñew wër wi ñu nek muy wër Cheikh Ramadan di wër yërmande yalla yalla dotti xewal ak yërmande ci ñi fi ñew ñep ñi amone yene ñew yalla lon ko yalla defal ñi fi tew ci yalla kenn dem yob ben bakkar yalla yalla safa jangoro yep mbass mi ñuy wax yalla ñu won ginaaw faw yalla def fi xewal ak jam ak wërseuk ma ngi sante ñep di gërem ñep jere ngeen def jere jef xamna kon nu may lu tuti ak diglu rek ni jeppal serigne bi kaddu gi bismillah mbolo mi serigne bi ne assalamu alaykum wa rahmatullah no ngi nuy mbolo mi yeb di jital ci neyo bi kilifa yu tedd yi fi tew di len sante bu baax di len siyaré bu baax di ñaanal bu baax sang bu tedd ba serigne muntaha mbacke sunu borom yagal ko fi lol te degeerel ko motali bepp yene bu mu yene di ko ñaanal bu baax serigne salihu mbacke mom serigne khadim awaba di nuyu bu baax serigne mambara mbacke khidmatul khadim mi fi baye ko legi ñokoy siaré bu baax no ngi ni bu baax serigne ahmaduna mbacke mom bi nga xamni mom moy borom bis bi no ngi koy ndokel ci bis bi bu baax diko ñaanal suñu borom gën ko degeural agale yeneem serigne ahmaduna serigne bi ne borom yi teju kawé la borom xol bu rafet ko xamni limu yene bopam mom la yene ñep ñogi koy ñaanal bu baax yalla egalel ko bepp yene bu mu yene ñogi ni bu baax serigne abdul karim mbacke ñom ñaar day serigne bi ne ben lañu kon daanaka seen digeenté jëral mu ci wax ñogi ni bu baax serigne musso be musso de xaritam lol di sunu lepp nokoy sante bu baax di serigne di nuyu bu baax serigne abdul hat mbacke ak mbollem kilifa yi mu andal yep no ngi sante bu baax serigne abdul khadim nokoy siaré bu baax ci bis bi di ko ñaanal yalla sunu borom gën ko degeural di rafetlu bu baax taxaway bi mu am mom mom ab bisam bu nu ci tewé rek ba ñepp gis ñu rek lolu rek serigne bi ne doyna sekk ne seen digënté ñom ñaar
ñepp xamnañu ko té lolu ci way jur yalla tambulé ba jëmono ji bu lepp mu rafetal ko no koy ñaanal bis bi mu yag ko taxawé bép yéné bu mu ci am sunu borom katanal ko sëriñ bi né ñu koy sante bu baax tantu go xamni amna fu mu tambulé waye amul fu mi yam ginnaw lolu nak soxna yu teddi yi nu jël bis bi darajaale len ko serigne bi ne no ngi len di nuyu bu baax di ci jital sunu xarit sunu lepp soxna mam marifal soxna mam mari serigne bi ne no ngi lay siaré bu baax no ngi serigne ba ngi lay ñaanal bu baax yalla sunu borom eggal sa yene muy nit ku baax ni nit ku bëgg lu baax ak soxna birima ak soxna nday fatou si soxo sunu wajur soxna birima jeng no ngi koy sante bu baax serigne bi ne ginnaw lolu nak nuyu nañu talibe yeb goor ak jigen mag ak ndaw indi fatali nak di len fatali lilu fi indi te bayinu fi muy nanu gor gorlu ci ak jamu yalla tek ko ci sunna yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam samay tegin di beug lu bax di bagn lu bon di top ndigal di bayi tere serigne touba da nan wax ni bu len beugé mucc ma ngi len di denk ngeen di doxé ni moy yanu lo atal doxé no man duggu buntu bo xam da ngay bo xamni da ngay xam genn way ba moytu pexem jigen wakir lu nek ci yalla da na wax ni ma ngi len di denk yene ngi jëm ci jamono jo xamni yi mo tay taxamuccu muy nopi jekki jamu yalla liggey ak lepp lo am mu doy la serigne bi ne da massa am ku ñew ci mom niko man dey dama jaxle mu niko jaxle day ñaar dong nga koy waral ben aduna jaxal la wala al-akhirah jaxal la mu niko bu la aduna jaxale da ngay dem liggey yi jaxalek aduna gu liggey mun tafaj xamuñu ko bu la al-akhirah jaxale da ngay jamu ji yalla jaxalek jaxalek al-akhirah gu jamu yalla mun tafaj xamuñu ko dana waxit kep ko am ko wara yar nang ko yar soko yarul aduna dana ko yar bu ko aduna yarul bammel dana ko yar te ko bammel yar dana yaru kon nak serign bi ne mi ngi digal bopam di ci soñi bopam di len ci soñi nanu gëna and jappante bokay pexé bok yene kenn ku nek li nga yene sa bop nga yene ko sa morom serign bi ne kaddu yi day jeerul guddal lepp mbekté dong la ak tiant rek no ngi nuyu bu baax serign abdullah gueye mom day serign bi ne xaritam nga no ngi lay sante bu baax di gëreem ñepp bayyi wonu kenn assalamu alaykum wa rahmatullah jerejeuf serigne khadim jerejeuf serigne khadim mbake ci cadeau yi ma sha allah ñuy santat bu baax nak suñu way similia mbok yi serigne musso bi mi ngi nuyo di jox ku ne ndom
assalamu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Seigneur mi ngi mi ngi ziar ñepp di balu haq ñepp di refel lu nak kaddu yi fi jib yépp di ko tambalé ko ci serigne khadim mbake serigne moussaane bu serigne moudaï sa khadim so nga xamni mo daane légui kaddo di sama xar di sama lepp tek ci mbolem ñi nga xamni jël nañ fi kaddo di sargal nak ak asan serigne abdou khadim mbake mi dom serigne moudou bara bu serigne abdou aziz di ziaré nak mam bara khidmatul khadim borom touba tobi mi fi joge legi bu ñu ko ziaré nak mu yobale ñep serigne abdou karim mbake ngi nim serigne moussa abdou aziz serigne bara di jallale nak nuyo ak kent seigne ahmed mustapha mito di la nak jallale su nuyo ak sa kent ndax bis bi bu nu ko tuddé ñun ñepp la dal suñu ko ñun ñepp la ko tuddé mbacké yaara ndax mom moy ñun ñun ñoy mom lolu da koy doxé diko wané Serigne Abdou Khadim Mbake xam gum xam lolu motax bi mu tuddé bis bi Serigne Ahmed da man mi mako jëkë ak Serigne Ahmed Mbake man mi la jëkë wo ni bis bi Serigne Ahmed Mbake la ko tuddé ci li tax mu def lolu mom xam na fi ñu toll ñun ñëpp ku ne xam na fi sa morom toll lolu nak su amé ñu wëlbati ko wa jël enveloppe bu mag bi jox ma ni ma nak jotalil mo Serigne Abdou Khadim enveloppe bi té yëkëti ci ay cadeau yu tant ak yu ngeerom dama ci bëkti ak contentement Serigne Abdou Khadim Mbake sa mag sa xarit sa lepp Serigne Ahmed Mustapha mo la jox lolu di nuyu nak ñeneen ñu ci de bis bi ñepp man la ma tudd day fatu ci soxo duma sori ndax ku ne xam na sama digënté day fatu ci soxo lu yagg la boba di jamono demewul ni de boba gënal na jafé lool ndax yalla nak dimbali na ma lol dimbali na no ba fi nu tollu dal ñu ngi sante fu nu tollu di sante waye bu nu xamantek ndey fa ci soxo mi boba jamono melu ni ci ñun wallahi wax nga deug du nu fatte mukk kuy fatte joro defal lolou señ bu so bi ne nu japp la di ni nak soxna mam mari fall xeyna mam mari minante wuñu waye ñu ngi déggante bu baax ñu ngi dégg jëfëm ñu ngi dégg yaram di nuyu nak adiandey birima jeng mom sama xarit la xeyna bi nu xamanté yagul waye bari na luma japp ci mom dé nit ku social la bi lay wax nga dëgg nit ku yaru la man na ci joxé rek ben exemplaire daf ma wo téléphone nima dafa am ben xalé bu ne ci dëkk bi dafa fièvre dafa bëgg ñu jappalé ko bima ko yonné ma wo ko niko ndey birima gis na li nga ma yonné waye nak dama gis amul ben information mun ma bon mun ma man ko waaw munima da ngay bayyi ba ñew kebe mer
ñu and dem fa wallahi ndaysan maniko wa baxna jeng munima kan ngay ñew ma wax ko bis bi même jour bob bi ma ñewé wawuma ko wax ko ñew na dé waye dama tok sama kër birima dawal auto ñew gari sama tank nima nan dem man ko fuñ ñew munima xalé bi ma la wax kër dafa febar. Il faut que les facettes soient d'appeler les gens. Nous avons fait des sociales avec l'Irlande. Nous avons fait des fêtes, des bâilles, des bâilles, des bâilles. Donc, il y a des gens qui ont fait des choses. Nous avons fait des situations. Je vais prendre mon téléphone à Dakar. Je vais prendre rendez-vous. Lu bax lolou mu def nak lolou la ko yalla defey bu Serigne Abdou Khadim mi de la bis bi bisu Serigne Touba bi bisu Serigne Bara bu tolli dama jël ko tudde ko kon yalla mi taxaw yalla nako yalla taxaw ma ngi nuyu nak molem delegation bi fi ñew nit ñi fi ñew ma ngi nuyu bokki talibé yi nuyu talibé yi bu baxa baxa bax ndax ñun bu ñu amé bisu melni bu doon talibé yi dara du soti kon lepp talibé yi Serigne Ahmed Mbacké daf ma koy faral di wax bis bu jot talibé nan leen di bayyi xel dé Serigne Wal Kër Mbacké mi non la koy wax bis bu jot té non la koy défé Mbacké yaram ni talibé yi ñu ngi leen di sant di leen gëreum di leen wax aussi ni soona ak taxaway bi mom yal na len ko serigne bi fay fay nonu dal serigne ahmed mbacke bu serigne mustapha bu serigne abdou aziz bu cheikh ahmed lamine bar khadim sul amone kaddu mi kaddu tek ko sama loxo lolou ngeen lek kon cheikh ahmed jere def ko waw waw ali sulu muné serigne buso bi buso mi li muy def du gan tay kilifa gu mag dafa genn aduna ci keba mer tombe ak muy plein covid yalla def ñu waxo lamine cham yalla def ñu waxo monsieur le maire lamine cham lamine cham waxo préfet préfet ni ke kenn duma ta dem touba ci covid bi fi rek lan lay denc lamine niko genn aduna kilifa la te fi keba mer la so joxewul ndiko ñeub ko touba dana dem ca ya do ci am way ya ci am ki tanko ba mu dem bak ya yalla mi dana tawul señ buso bi buso mi ma fekk keur mané muy xewlu mu joge aljuma jaar fa fa deug histoire bi ndey bi mam mako wax ni ma yeug nga ni mam diw dafa genn aduna ci pourtant li ma gëna metti mom da lan rêver ñu sul ko bak ya té tay ji né covid bi xal duñ ko suli fofu gor gi 48 heures avant muy genn aduna néna dina genn aduna rek ci duma dem touba ndaysan légui alissou ya nga xolam solo waaw dafa intéressant bi mu ko ndey bi mo waxé ma wax ko sen jowé ndax bobu mi ma soxla yoon wi ñu doon dox dem roso xalim neena ñu gaaw bobu la ñu doon doy waaw ndax ku def lu bax te ñu melni dañu rar ci dëkk bi dañ leen ni wara wone jour bobu mu ñew ni ma man mako wax mu jël téléphoneam ministre bi devant moi téléphoneam fay lay bir ma jël chargeuram am 6% dem am 6% mu woko mais libre ko ne ko sama mam dafa genn aduna ta dal ko reub touba
ministre bu gouverneur gouverneur bu préfet commandant guédé kébé chef de quartier may kébé tolier pap djobbo kébé fekk na len ci buntu baké ñu taxaw ci buntu bureau préfet ñu taxaw ndax bëgg mu dem Touba yalla mi dëna teewul gouverneur bi ñëwé waxo joxon keuyit yi seigne mousso bi taxaw yobbu ko Touba li la bëggono billahi mousso baali jere jeuf mousso waaw jere jeuf mar ilaika ya rabbal mara ya rabbana ya rabbana ya rabbana kullana tibni magal shum lamin ba وامنا يا من تعالى لم يكن غبنات ننتج احمد الامين سحر المنبار ننتج احمد الامين ننتج احمد الامين ننتج احمد الامين سحر محمد المنبار مبل نمي سر المسوم خرق لفيس بني قون bay ba ko lam ci xarnu bi sama lam mbaro moy way ta jangul lam arab te man na xam duggal suruf serigne mbaro mom arab te man wolof gomal na moy lam xarnu bi fat na ca bayam yam bu dis te nu raw la gora mu dis ko rati mo di tax bu fess ko man na man na xarnu bi sama lam mbaro faja mo ta gene gaw lu wax ko am mu ne waw day fal di fal li ci lu gaw matna ragal ci xarnu bi def len ni nu magal serigne baraw loxo ci ko nu magal serigne baraw loxo ci ko nu magal serigne baraw jogal ci ko ci ko nu magal cheikh moulay min baraw ay way baray madul amin ahmadu baraku la way amna baraw yaw lanu ya gar fi yaw lanu yaw lanu ya gar abadan di sante yalla bu baax ci bis bu am solo bi nga xamne mom lañu nek ni tay muy cyant cheikh mohammed lamine bara gi nga xamne serigne abdul khadim mbake borom islam daf koy amal moy bis bu am solo ndax buñu fateliko ay at ci ginaaw rek tuddé wonnako serigne abdul karim ak serigne khadim mbake ñom ñaar biñu bolo ñew fi dañ na mëna yëkëti cadeau yëkëti leen cadeau kon ñun bu démé ba suñ borom def ñu tuddé ñu bis bi mbolo mi serigne baangi sakku ci ku nekk ci biir de won ko serigne khadim ak serigne abdul karim bi suñu borom defé ñu ñew fi and ak ñom ci bass bi ñu goré lool xamné man ak ñom ñu and ñu né na yëkëti cadeau ci sen tour kon tay bu démé ba bis bi ñu tuddé ñuko wax deug yalla amuñu fi cadeau bi serigne khadim yëkëté cadeau dafa yobalé suñu cadeau waye itam cadeau yu am solo yi nga xamné serigne bu soobé bu so yëkëti nako serigne abdul khadim ñu ngi lay sant bu baax di la gëreum di la ñaanal bu baax li serigne touba di seddel yalla bu le ci gën ëppalé way li cheikh mohammed lamine bara di seddel té mi sa mom yalla na nga ci jot sepp cër bañu nga wara sedd ñep nga sedd len ci amnañ ci lolu yaakar té insha allah rabbi bo dundé suñu borom dina la defal tawfiq té ñu ngi lay ñaanal nga dundu ndax da nga wara yag lool cadeau yi sant la ak ngeureum rek jëmele ko ci mbolé seen mbolé mbokk talibé yi nga xamanteni seen ñun ak ñom ñoo and bi ñu ñëw ñun amuñu luddul talibé Serigne Touba yi ñun amuñu luddul talibé Serigne Touba yi amuñu luddul ndaw ñi nekk ci dëkk bi ñun amuñu luddul talibé Serigne Touba yi amuñu luddul ndaw ñi nekk ci dëkk bi Serigne Khadim ak Serigne Mbousso bi ak kilifa yi nekk ci Brown Bass bi ñëpp ñu ngi leen di sédel ne
ndaw ñi ñu gis ñu takku lañ ndaw ñi ñu gis ñu am yene lañ ndaw ñi ñu gis ñu fassiyene liguel serigne touba lañu ndaw ñi ñu gis ñu jaar ci yoon lañu di wax goné rek dafa am kaddu ñu serigne mambara di denk sa suné mom lañ leen di denk man ak abdou karim daf ñoo wo bis ñu tok mune ñu serigne ahmad dama bëgg yow ak abdou karim bu leen nit togné ngeen jéggal ko bu paré diko jéggulu togn mom xalaatuma ngeen def ko te ci loolu lañu dox te loolu itam ci lañuy wo talibé yépp loolu ci lañuy wo ndaw ñépp fi kébé mer buñu fatali ko ay ci ginnaw bokon na ci dëkk yi gëna sahiré manam ñu doon dundut lu yaatu waye ci jëmono yi fuñu toll dañuy dégg batu la ilaha illallah loolu nak ñuko fi jëmbat ta ku fi suxat moy serigne khadim mbacke asnal khadim serigne abdul khadim waye itam serigne abdul karim mustafa bramangul serigne fallu ñun buñu andé ak ñom suñu xel day dal ndax ñom man ma leen fété mak moy serigne khadim ak serigne abdul khadim serigne abdul karim man ak mom ño bokku lepp waye wallahi alazim buma andé ak ñom wala ma gis leen man sama xel day dal ndax dama xamné niñu wara mel mel nañ ko gatcha fenn rek lay amé moy nit ki la wara wootu buñu ko joxé ne ko waxal du xam lu mi wax waye li serigne khadim wax tay dafa teunk lepp serigne abdul karim bu yëkëti won ay cadeau non lay dem borom bis bi tamit waxalé wuñ ko kon nañu xamné ñun ño bokku kébé mer té ñun ay ndaw lañ té dañu wara mag doomu adama bi amul ludul jëmmam ak kaddom bu fexé ba ay kaddom mi mi wax ren bu déwé né ñun tekkalé ko muy ben bu ko suñ borom dimbulé dina am tawfiq waye itam muy ndaw lu mëna doon warna am ful ak fayda ci bopam ba kenn du ko yab wala kenn du yab serignam diko jaaré ci mom kon ndaw ñi nañu gëna yaraat suñu bop nañu gëna takkat suñu laxasay nañu fassiyene liguel serigne touba kaddu yoy rek lañ amone diko yëkëti pour bayiloko xel ñep waye di ñew ci borom bis bi muy serigne abdul khadim borom essam mom yalla xamna ne dafa am luma dal ci mom dama ko bëgg te jëm yalla suñu borom rek tax lolou mom da fay deug ci man manam da fa nek nit ko xamne man ak mom benen bir la serigne khadim asnal khadim sunu serigne la ndax lolou yalla ko def serigne abdul karim mustafa kiñu wara liggeelo ci yoon yu mom la lolou yalla ko def mais kiñuy beglo ci suñu bir xol serigne abdul khadim borom essam la kon nong koy ñaanal bu baax bis bi mu ñu tuddé wala bis bi mu dox jëm ci ñun ñun wax deug yalla amuñu fayam da gore rek da bax waye bis bi buñu ko tuddewul won tamit liñu ci war daf ñu ci war te yalla xamna ne lepp lo xamantene ci ne teranga ak xewul andina ko kon serigne abdul khadim borom islam ñu ngi lay sant bu baax di la gërem di santane mbokk talibé yépp di gërem ñépp di sant itam bu baax sama xarit sama doom nday serigne bu soobe bu soob mom yalla ñu boole ñaari kaddu rek lay wax ci mom moy nit ñu bari dañuy gis ay nit ñuy and duñu xam lutax ñuy and waye mbussobe ak mbacke buñu andé tawfex la te serigne mbussobe dañu and mu def lo xamantene ci ne xeyna man nako baña netali ci bass bi dañu and nek ci ab beurep jafé jafé am mu taxaw ne man may jël responsabilité li xew lepp te lu ne manon ko ca fekk mu gaddu ko motax ciowi tay ak waxi tay du tax ma japp serigne mbussobe du tax mu bayiko li tax ma japp ko ak ma bayiko ci mom lay doon te mom def na luy tax ma japp ko te dotuma ko baye kon ma ngi sédel mbolo yépp mbolo mi yep ne serigne mbussobe bu sama xarit la suñu xol mo sedd guuy motax mënu ñu yëkëti sax ay kaddu waye tawfiq ak taysir rek di sant itam bu baax serigne goro silla touba ca kanam ndax serigne goro mom tamit dafa mission bu am solo bu mu yoré ta dafa yëkëti ay kaddu légui manako yag légui nga yag ci jotay serigne salihu serigne khadima wobo ndax mom dafa am lu muy dundu ta da ko doxale legi xeyna am nañu bari ñuko déggul mais ñu dégg nañ ko bu baax kon serigne goro borom touba ca kanam yal na la serigne touba defal ndam ba mission bi tamit nga matalé ko bu baaxa ba ñun contane nañ ci yow bu baaxa ba di sante souleyman fall mom sama xarit la sama wolere la kon ñi ñew ñepp ci bis bi ñun japp nañ ne ñun lañ ñewal ñi ñew ñepp ci bis bi ñun japp nañ ne ñun lañ ñewal ñi nga xamantene sene man ak ñom la serigne abdou khadim bolé bis bi ndey fatou ci soxo bi yakarna bi muy joge kërëm bu 3h du matin jotul liko tay jot bari wul kon man ak mom amna luñu sekk mam mari fall dañu am mbokk guñu bok go xamantene sene mom xamna ko bu baxta ci lolu rek lay do
soxna ndey birima deg na turam mi na gumako waye comme seigne abdou khadim bolé nañu bis inshallah rabbi bu yi passé dina dem séti ko waxtaan ak mom ndax ko ñu fassa ko ñu wara fassantel colère la ndax ñu bax ñi rek ak montre yu bax yi niko gañ yi waxé ñoo bokk heure kon heure bi mu dajalé mom seigne abdou khadim heure bu bax la mbake balé yow dundal rek 100% tawfik ak taysir jere jëfé borom touba mbake mbake borom jadal mara mara dala zenes bagi jadal mara seigne abdou khadim mbake bala jadal mara mara dala zenes bagi dundal ba bu yagulo mbake bala dundal baray sama bambay sama jantal mara mara dala sanaba sibani ma ke baromestam baromestam baray sama bambay sama dundale mage bala dundale dundale bamya gulol dundal ba sey mari baba dundal dundal mage bala dundal fal dundale ya de sama way nga damala bagulol tasapula tawulula dundale dundal bamya gulol lol dang la ka wel barke cheikh abdul karim mbacke mo tok dila répéter te gi do way xam nga ko dundal bamu ya gulol say ma di baban mbake bala dundal dundal bamu ya gulol say ma di baban ba say ma di baban jere ci borom tu ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي نكمل توتي كاي ديمال ني مصطفى بوتو مصطفى بوتو نيوال الين نيوال نيوال قال لهم دم باي فوف دي الشيخ احمد بامبا خادم رسول اللهم يا اكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اخلف القاتل لما سبق ناثر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر ومقدار العظيم وجعل هذه الانظار جابت الى الايمان والاسلام والاحسان والى الشعره الدائمه وفرش به رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرأت أو كتبت أو نثرت إليها أبدا آمين يا رب العالمين واجعلها مما تتعنى به الحور العين والولدان في الجنة التي وعد المتقون واجعلها من أحب الشكر إليه وإليك وعن عيسى والسلام بسم الإله ينمو لهاء بلا مناهي ولا انتهاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوك جليدي مبوك طالبي نيغي لين دي نيو تا دي لين زيار نيو بوبو اك زيار بي دي جيتال الخليفة العام لطريقة المريدية سيرين توبا شيخ محمد المنتخى البشير ديكو نيانال سوني بروم مو ياغال كو في لول تي اندكو وير di ñaan itam ñun mouride li ñu bëgg ci mom muy ngeerumal serigne touba yal nañ ko am ci mom ñu nit li ñu bëgg ci mom muy mu yagg fi lool te wër ba chaque fois ay ndamam képp ngay gis ci aduna bi serigne muntaha moy fekk ciow lo xamanteni ci fekke wuko mu atté ko ciow lo xamanteni ci réew yi ñu wër lépp wax nañ ci Europe wax ci Asie wax ci fépp wax ci te ñun ñoo ñu ci zahir ñëpp doole Sénégal fuuf waaye benn baat moo leen taqale muy Touba muy Al-Muntaha Al-Bashir ko ñaan fi yàgg te wër ñun suñu ndam la suñu lépp la
ndax mom day chaque jour day won rek ni moy Serigne Touba ndax bi fi jangoro yi amé li nga xamanteni si moy coronavirus bi xamna ni jamu yalla kep la comme ni ngi ko waxé waye moy ki ndeuk joxé 200 millions fi Sénégal kon ko ké kon référence la bi ñi nga xamanteni si ñom ño lakalé ñom ño nekkon ci geej gi di dem ci clandestin yi ba seeni doom gën ci aduna mom moy ndiko joxe 50 millions kon yaakar na ni lolé ta buñ ko top tamit du jeex jumaay tiawone ji mu def ci 100 millions lo tuddu lu ne 100 millions ngey deg 200 millions kon koku buñ ni la mo Serigne Touba won ko ko gëm kon man japp man Serigne Moustapha mo fi nek wa dima japp Serigne Touba mo fi nek Serigne Touba Serigne Moustapha ba fi Serigne Bassirou djugé Serigne Mourid Serigne Moustapha Bassirou djugé fi bobé la doon Serigne Touba kon nak amna lo xamanteni si buñ ko amé dañ koy japp dañ koy xam ta bañ koy foyé suma djugé fofu di nuyu ak ziar ñaanal suñu khalifa Cheikh Mohamedou Moustapha Moustapha Sidi Mokhtar Serigne Moustapha Matilay mbolom guy mindi di nga xamanteni si moy khalifa Cheikh Mohamedou Lamine Bara Mbacke diko ñaanal yak fi lo tewel ñaanal itam suñu khalifa di Serigne Moustapha ibn Serigne Modou Bara Abdou Aziz ndax bi fi Serigne Modou Bara djugé bobu la dobi la noppé don Serigne Moustapha bobu la don Serigne Modou Bara diko doxé diko waxé ba tay di ñu and ko ak mom yaan fi yak tewel di nuyu itam suñu buntu ak suñu kilifa ci kébé mère muy Serigne Salihou Mbacke ibn Serigne Khadim Awba bi fi Serigne Khadim Awba djugé la noppé deug Serigne Salihou Mbacke kon moy Serigne Khadim Awba ndax ñu ñëbbu Serigne Touba kon ñu fofu lañu nekk di nuyu itam Serigne Mame Bara mi nga xamanteni si mo fi nekkon sank ci kilifa ak jotaay bi nga xamni ci mbaxam ci labiram wax na ma ni su fi nekké fi ba suba de Serigne Ahmad Serigne Abdou Karim duñu duk fi ñu tok man mi ci la bok xeyna bima ko yoonu la lima yaay borom bi fi togal ci kaw kon nga xamni sama mag la waye ñun duñu xol mag duñu xol ki ni ñi xol moy Serigne Touba ni lañu xol ci yow bo xati ba jitu rek yaay Serigne Touba kon ñi ko ñaanal mu yag fi lol te wer di nuyu itam sama baye bu bax ba Cheikh Mohamedou Moustain ibn Serigne Modou Aïssa ibn Cheikh Mohamed Lamine Bara Mbacke bi fi Serigne Modou Aïssa djugé la noppé deug Serigne Moustain kon tay mo fi Serigne Modou Aïssa taxawayam ci ñun ci lepp xam nañ ko ndax ko xamanteni si da nga teud nelaw mu yela may la soxna ko kay moy sa baye motax bu ñaan ma da nga tak soxna te waxo ñu ko man ni da nga xam ndax man dañu ko wax man dañ ma yey wax mako ni mam sen papa may nañu xam ngeen kon lolu moy kliftef te moko señ kon koku fi mu ag ci man ma ngi yalla ñoko xam ne day tedd ba guddi ay 1h du matin 2h du matin dañuy wax téléphone baay 4h du matin té pourtant manone sama doom la mak sa baay la won waye na xeyna ñu nit dañ ko bayiwut ben yoon ndax li wat ci mom lepp ñing koy def diko jalé ci doon ju bax ci Serigne Khadim Mbacke kon ñing ko ñaanam yag fi lol té wër gën ñoo jité gën ñoo tatagal ndax Serigne Mbaye Diey won nako fi photo Serigne Modou Bara té bobu xamul ni Serigne Modou Bara moy Serigne Mbaye Diey té pourtant Serigne Modou Bara ñoo dañ and pourtant Serigne Modou Bara ko makon fouf waye da dañ and ak mom ngir bëgg ko ngir lan ngir Serigne Abdou Aziz ak Serigne Modou Aïssa nga xamanteni si ñaar ñooñu duñu won ñaar cenn lañu won tamit bu laaje Mbaye Diey ni ko Mbaye Diey de tranga yi nga defal bal lool Mbaye kan moy Serigne Mbaye Diey woné ko photo Serigne Modou Bara dafa joy ba Mbaye Diey dafa tiit di joy mu jigi ban dañ ko xam nga lima metti moy jëm ji ñëw ci aduna ba dem ta kenn ci mom kon nak Mbacke ñu ko ñaanam yak fi lool tewel Serigne Mbaye bax bobu diko tek ci loxol suñu yaay soxna Bilma nga xamanteni ci moy suñu yaay di suñu lepp di suñu tante di suñu def rabbal kallah ñi ngi sant bu baaxa baaxa baax di ñew itam ci ñi nga xamanteni ci ñoy kilifa ñi ci nek ginaaw bañu nuyo Serigne Ahma le parrain du jour nga xamni ba bis bi jotté ba légui mi ci and ak ñun ci taxaway bu jekk
ak ci ay lepp nga xam tane ci li la ngeen gis enveloppe bi ngeen gis waye lepp wax deug yalla mo neesu ko wax sax mom nak li bayam sikko nak sama baye motax ndax ginnaw seigne mustapha seigne modou bala seigne modou bala taw bi ndek am daf di teuf tudde seigne mustapha abdou aziz sa baye kon lolé du tay suñu wajul la won xolou ni nak dañu bok seigne aziz xeyna mo magam dafa ko xolé won baye lolou lako jox di nuyu tamit Serigne Abdou Karim tabarakallah wa salak nga xamni taxawayam ku ne xamnako ci bis bi jankay deg yu bari bari mo ne li jenti mo ne fay mo ne dafa lepp mbacke ñu ngi sant bu baax le geureum ci taway bi di nuyu itam Serigne Abdul Ahad ibn Serigne Modou Bara Abdou Aziz sama mak sama khalifa mi ngi jotaay bi Serigne Sidi Mbacke ibn Serigne Modou Bara Abdou Aziz tamit tabarakallah mi ngi jotaay bi Serigne Khadim Mbacke Abdul Khadim sama khalid mang mom duñu alternek tanata la bis tokku digënté bi kokoy ñëpp xam nañ ko jëlu sax ñu ci wax di waxaat ndax sama godol la sama godol la ndax rakam lay jël soxna kon koké la biñu and sax yalla xam na ni fa accidental man la xam ñu won sax ni suñu musay nak timul ba wala nasim musñu ko xam dañu and ba dox jikël am fuñu gis ak jaadu joy ni ngeen de bu ngeen ande wal ngol ngeen ande ma ci gi xol ko mun mo señu musayn mu ko bu dañ ñoo fi keur señu modou bala sen yalla ko ci mbul miyam da xali ko aljana bu dañ ñew fegg la daan def bu ne ko ko ne mu ni man la magi bayam la daan wax wa magi bayam señu modou bala señu abdou aziz señu modou bala mu señu bala la daan wax parce que mo ngi tudde legi nak señu abdou aziz moy bayam motax mun la man la magi bayam bu waxe non ñepp xamni seigne modou bala kon fi tola nga yag na fi seigne mustapha mam mali fall ñi nga xamni mom la tuddé bis bi demal nako mam digan demal ñuko jumaada té lolou du tay bobu yak na ñu ñom ay xala lañu won kon ñi tay bu ngi defé tay di nekul azar ñu bari nak man ñu baña xam mais ñun tax li ñi def yalla xamna ni dañu ko def lolou way xamuñu sax xamuñu ndax luñu defal ba tan lu bax la mam mali fall boko tuddé tekken soxna ndey biluma ci tekta soxna ndey fatou ci soxo nga xamni nima ko tuddé moy première dame keureum zone yek serigne sen ñepp fay dajé ñafay dajé chaque jour man na ñaar fukk nit chaque jour ci bil neugum lañu nek bil neugum ba 2 du matin koké nak mamam lu nuru ndax soxna mi tax yaakar na ni tabarakallah xawma ko de waye xam nga dama xam ko moy lu bax day law motam xam ko lu bax day mag day dund motam xam lolu kon ni ngi koy sante bax momit tabarakallah di sante tamit san mam mali fall ndax tay tala nga yim fi indi do dafa doyna seuk wax deug yalla doyna seuk tay suba waye mun lolu doyu ko bayyi ay njabotam bayyi len ci ay metit ci ay kiyam and ak une forte délégation très délégation bu reuy xamne bimu duggu ci daf gën xaju lolé nak wax deug yalla diko ma tax bo né sama mali fall deuk bi ku né ñepp ni da bax lolé nak motax man sama bis tamit dama koy wutal ay malen yu bax ndax bis li wax deug yalla du tiaxan tol na fa am tan sama wax deug yalla bu ngi dundé ku nek rek dina xam jambar nga ndax bis suñu baala di kon tamit ndey bi tamit fatabarakallah momit sama khalid yag la motax momit ma tuddé koko du alal dara ndax ñi man limam seigne touba limam ku ci mëta am ay milliards sama kanam ngay suk lolu doyna ma ku ci mëta am ay milliards ñom ñi sama kanam ngay suk lolu doyna ma dara gënu ko doy kon lolu kep motax ñu tuddé leen ko mbax ngeen bax waye du dara mbax ngeen bax te nit ñi war ko yaata ndax lu bax dañ ko yaata bañu xam ni lu bax ngeen batay defal soxo waxna ko ñepp fa lay neex seigne ahmad bi ne suma jënt gi bi nga xey wote téléphone deux heures du matin dañu manque de temps defal soxo seigne mousseye wax nako legi ci ay mew ci ay taranga ci ay lepp ba ku ne ñepp nak amul xajj ci ñepp la koy defal waye nak la tax fa def xam ko xeyna waye nak yalla ko suñu borom tawal nak guddul fanam te yok ko baax ak moolen ñepp la ñepp délégation yi gis nako rafetlu nako tay di baax tay di ko fi dugg tay di xamni seigne abdou khadim xeyna sax ciolou ñoo xam dañ ci tay ba ñepp tay di taxaw tay
nit ñi kene amul fo tok waye lepp seigne baara la kon dal sant na leen bu baaxa baaxa baax gëlem na leen ñew tamit ma nga leen aggalé ci ñi ma doon nuyu ci sama kilifa yi ak sama xarit yi sama rak yi fi ñew suma tuddé serigne sidi makhtar ibn serigne abdul aziz lahat tamit mi ngi fi tuddé serigne sohay bu mbacké ibn serigne abdul aziz lahat mi ngi fi tuddé itam sama jigen sama ndieké nga xamni mom la ndiekalé soxna mam fati mustain muy soxna mam mbacké mi ngi ni tok sama mag ñu bokk ben baye tuddu itam serigne lamine mbacké mu serigne abdou khadim mu serigne batou djang mi ngi fi tok tuddu itam serigne khadim ndjay ni set serigne ndarota ndjay mi ngi fi tok tuddu ñepp nak bayuma kenn tuddu na ñepp dafa ko tuddu na ñepp tuddu tamit sama khadim serigne ngoro ci le morom tuba ta kanam responsable politique mom na da ñaari galon lot la tak muy tuba ta kanam ak responsable politique représentant monsieur le président khalifa ababakar sall lolou ñiko xamone ba baliwut mu sama xarit wax deug yalla kon ma ngi sante bu baakha baakha baax kaddu yeen ak du guddu sante wa kokki sante wa xaji wa ndeb bi dekk bi ma leen sante sant tamine wa keur gi baakha baakha ba keur baye job nan la may touti ngi jim seigne touba magale nan la may touti rek magale bu ko defé ñu daldi tecc ñaanalante bu defé ñi ki di sant wa keur ju baakha baax japp gi gën ma jappalé ba tay ji ma nga escale sax légui wayé mo na fa défé wayé fi la koy défé ndax daay la bi tax ak yépp tax ak kolé gi ñu am ndax kolé rek mo am solo kon lool tamit ñun ay nit ñu xatu sa lañ lu ñu wa defal ci baax xam nañ ko ta duñ joom duñ jaawalé donte doom adam matut wayé nak li def xam nañ ko baax ndax man sama bis ma ko sa bop dëggu sama bam ni kolo ma ñew indi sama nit ndax man sama bis ku fi gis nit ñi xamni yeug mo leen indi nit ñi dañu bëkk leen yeug nit ñi bo ñu ina ñu waye dañu bëkk leen yeug kenn kep mo bëgg ko mu yob sacc nit ñi dañu bëkk leen yeug ku xewale bis dañu nit ñi di leen ko wax ta bay yu yone nit ki man nga ñu ci mu ñew waye nak dem tamit bam gis bam gis la xam la dem keureum samante ak mom lolou dafa am solo nit ñi nañu def lu mel nonu ta baye yone di def di ko banaliser nonu comme ça lolou c'est pas normal c'est pas bon Souleyman ma ngi nuyu baxa bax mom sama xadi la patriote la mom ñoo bokk patriote yi Souleyman Fall mom sama xadi la ayti merci de way yalla ma ngi sante jëf dal aduna nit ñi ni ñeen def rek appel leen def aduna nit ki do xet kenn ndax yalla suñu borom daf ñoo bind ci ban ak ru yalla da yalla daf ñoo bind ci ban ak ru gi nak mom moy jëm ci boromam mom jëm ci suñu borom taala di def lu bax ndax ru moy yalla ban bi nak moy yalla ka toña ka def ay bakkar nit ci digënté bobu la nek waran na nit ki nak legui war nañ di gorgolu baakha baakha baax ci jaamu yalla war nañ di gorgolu nit ñi kene bindé wu len ru kassé ndax bu len bindé wu ru kassé duñ moy yalla duñ def bakkar ndax ru du def bakkar du moy yalla ci kaw la jëm ban bindé bi na ban bi nak moy del ci ciosanam ngir moy yalla mo la defa nit ki di li la ko xëc li la ko xëc kon nit ki defa mo ran nga gis nit ki defa muy ki ba ci yalla ni ah man téma julli mo te ma tama bass ma tax na julli bu defé non xamal ni ban da ruuy gi ko xet diko jëme ci boromam ngay defaram ni nga gis nit ki muy ni def lu ñaaw ba bay lu bax bu defé non jappal ni ban bi mako xet ndax li ko del ndax dem del souf te souf ku ne xamni ni sobe la kon nit ñi gëna nekk ci jaamu yalla te bay tapalé bay ay fen bay ay loxor te yoyu amu ndal te rew mi nak di Sénégal muy président Macky Sall
muy Abdoulaye Wad, muy Abdou Diouf, muy Léopold Sédat Senghor, badi muy kenen di ñew rew mi kenn mënu ko yaq. Sénégal dafa am ay mag yu bari yu ko samp. Serigne Touba, Cheikh Ibrahima Niass, Mame Limamou Lay, Alhadji Malick Sy, Cheikh Da Tielaw Sek ak ñu bari bari Cheikh Cheikh Sadou, ñu bari samp ko kon Macky Sall tout na ci yaq rew mi. Kenene kenene tout na ci yaq rew mi. Kon nak nit ñi gëna bayyi xel loolu ba ta japp nit ñi ta xamni lu way mëna nek nit ñi ñoo la ko tek. Macky Sall bu ñu nit ñi tay du ñun président Abdoulaye Wade mi fi jogé tamit bu ñu tay di yow président dawe sax du fi jogé. Kon nañu xamni aduna nguur day jeex. Kon nak lu way def na xamni nako tek ci yoon ta xamni ëlëk yamul xiyam dañu bo mënti ki di nga mëna Yalla tamit soxna taa di la foko jëmé ak foko tek. Kon dal nit ñi ñu gëna gurgul baax ci jaamu Yalla ci ñub ak ci deggu ndax loolu ñub mayut ak deggu ak labil ak oyef dara mënu lako may. Jeunesse bi nak kéré neex ma ngi leen di dolli di leen ngeen gëna gol baax rek ci liggéey Serigne Touba bi na Cheikh Lafal dafa ma sa wax ni japp leen ci liggéey Serigne Touba bi ku ci japp mu dem adom te ngeen ci japp mel ni ngeen koy doxal te ngeen dessé sac bi liggéey Serigne Touba bi ngeen ku ci japp mu dem waane ngeen japp gi mel ni ngeen koy doxal te ngeen dessé sac bi wax na lool mo gën. Kon nañu gëna gol gol baax baax mbacké sant nañ baax baax sant nañ Serigne Moussa bi sant nañ baax PDG yow dafa ñentatu du mëna won le monsieur le ministre ay nak mom tianté yi mom na xamna ni ah deug la sant nañ baax baax digëlante tamit suñu talibé suñu wayju Aladji Diadja Mbay ndax tay fi la yendu and ak Serigne Mar yëkëti fay kaddu yam sama wax deug Yalla kon sant nañ baax baax gëlem nañ leen tabiqu ila mafrati min rabbikum وجلت لي عرضها كهذا السماء والأرض الذين آمنوا والله بالله ورسلي ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم ماغي سنت سيرن توبا باخ نك سنت يالا باخ نك دي غنا غول غول باخ نك ناخ لي نيت ني نوتاي ديما تيت داما خامني نيت ني بلاد كولن جوخو تير ريسبكتي وولين فالي وولين واتي ووسو بوب نيت ني دون لا تك فن نيت ني دون لا تك فن بو نخانتي ناني اولما نيت ني ab jam bu leela binde khalima binde ko khalima gënënte amu fa yalla nak mo def nit ki nak yalla mo ko def yalla mo jam def ko ko neex teewu tamit nga xamni nit ki rek ab jam la ni yow ndax na Serigne Touba neena jam bu nek na nga sammi ak yalla miko bindi bu ni la mel bu ni la mel ndax jam ko seen gënte seen borom benn mi def xaju ci kon nañu bayyi di xébanté nañu bayyi di titoyanté nañu bayyi di kiyenté nañu bayyi lool nuy nako tane mam mbacke mo sama ndeke waaw mo sama ndeke jeureu def nuy nako kon sant nañ baxa baxa ba gëlem na leen wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ba deewen jeureu def mbacke yaa golo ngom sama yaay cheikh ngom ndax tayji cheikh ngom bi may ñew kemer tayji guddila ma ni guddila bu ma jëlé kok ni ma fi guddi xawma sax bobu fi kemer waye nak ndeke bobu kenn nak duma waye bobu yaa na seen baara def lolu kon nangu sant baax diko gëlem leen ñaanal suñu borom sam leen baxa bax ngom té yagal len fi té gën nañ fi bayyi ba nga ñu ñoom taxaw baxa ba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di lañu def mbacké sant nañ baxa baxa ba ndax woté say mbokk wuy ci la loolu rek doyna sëkk bu ma ñëpp wuy ci lu woon yeen ngeen ñëw loolu doyna ma sëkk ba lay sa kon sant na ci baax gëlem na len yaane ñeen Serigne Touba fay yaane ñeen Cheikh Mohamed Mbale Mbacké fay yaane ñeen Seyni Wadiou fay bi jaay Cheikh Ahmed Mbam Khadim Rasoul di la ngeen jëf ñaan Seyni Abdou Karim ñaanal ndigal nga jëm Serigne Touba bu ko gantu nak bu ko gantu bu fi ben problème non da nga ñaan tay nak dimbali ñu ngi jëm Seyni la sax ñu jëm Seyni la am ay wajit amin ya rabbal alamin amin. Thank you.
I'm not.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وسلمان خال الأمين زك المكين والمدين زك المدير والخميل بسنا وقت الرمية زك الوحيد والمجيد وهو المبرر والأمين من بسخامة يقول وزاك رخمور أخته وزاك سلف زاكته زاك رسول من أمين صلي وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا قال البخيل احمد وليكن بني خمد لجميلانا زاهري وباتني في تاخري يا ماهي الكبائر بجانبي ولا مامي من لديه أملي أني غلى المزملي سلي بكل أملي ما جميع الأممي يا جلغور يا ليرا وسلمانا يا بدي على المتاخي والمدير زكى المصاب صلي على المبجلي يا من خماخ الأجلي وخن دخام قوة جلي وخن دخو وفقم يا ربنا يا ربنا يا خلنا يا خبنا من تقابل قبنا بالمصفى كسلم يا ربنا يا ربنا يا خلنا يا خبنا من تقابل قبنا بالمصفى كسلم وسلم من على من قد جاب ببل يوم على الأول قبل زوي تكلم لا إله إلا الله من قد جاب ببل يوم على الأول قبل زوي تكلم صلي وسلم على من قد أجاب ببل يوم على الأول قبل زوي تكلم لا إله إلا الله يا الله
la ilaha illallah uritu Allah la ilaha illallah rijalullah fal yalla nangay ma La ilaha illallah rijalullah fal yalla nangay ma la ilaha illallah rijalullah fal yalla nangay ma Allah, Ambari ndaw yaay baga sekh ma ba e khamana ga bex rijalullah fal yalla nanga aduna ndax day baga je xam ga ñu bax ñey aduna ndax day baga je ambari ndaw yaay baga sekh ma ba e
Bisbanda khumbor